Kawteef dañu jugé foofu ci tribunal bu Pikine ab jàngalekatu alxuraan boo xam ne am na 57 ans moom la ñu nag tuumaal ne dafa doon def li nga xam ne mooy tëddee ay xale yu góor muy acte contre nature xale yooyee ñi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett Maodo Malick d'accord na ne nag lépp li nga xam ne moom lañ koy tuumaale moom moo ko def waaye it wax ci ay révélation yoo xam ne tiital na ñëpp ndax moom sëriñu daara boobu nee na li mu gën a bëgg mooy xale yi nga xam ne seen at tollagul ci fukki at ak juróom. Duguleet mu taxaw ci kanam àttekat bi ndax moom jàngalekatu alxuraan boobee mus nañu ko condamné ci tribunal bu Richard Toll ndax dañ ko doon toppee rek li nga xam ne mooy adultère ak ci kanam àttekat bu tribunal bu Franc-Garderie bu Pikine tëj nañ ko fukki ati kaso waaye it moom wax na ne am na li nga xam ni mooy juróom-ñaari bant ci kanamu àttekat bi nag wax na ne moom maniaque sexuel la waaye it bëgg na lool xale yu góor yi xale yu jigéen yi ak it ñi nga xam ne sax dañoo am jëkkër wala ay xale jigéen yoo xam ni ay ndaw lañu. gis nañu ne dañuy sax tuumaal wala ñuy takkal ay sëriñu daara ci lu ñu mel bari na waaye it bu Maodo Malick bii moom nag dafa gën a nag jéggi dayoo ndax mi ngi wax ne ba muy jógee Màkka la xamante ak taalibe bi nga xam ne am na fukki at ak ñett ca Petit Mbaaw ci décembre atum 2019 moom mi nga xam ne nag am na juróom-ñaari bant nekk jàngalekatu alxuraan dëkk foofu te gaaya ba mu ñëwee fii la xamante ak ki nga xam ne mooy taalibe boobu. am na it juróomi daara yoo xam ne moom moo ko moom loolu la xamle bi nga xam ne nag takk der yi ñu ngi koy déglu maanaam ci procès verbal bi waaye ci yi nga xam ne mooy kàddu yi mu joxe ca àjjuma jooju nag ci Petit Mbaaw la séq rek ak boobu la taalibe ginnaaw ba mu ko rombee ca angle ba may ko téeméeri dërëm ca la ko yóbbu def ko li nga xam ne moom mooy viol. ci kanamu àttekat bi moom sëriña daara bi nag amul gàcce wala kersa wax li nga xam ne def na ko waaye it waxaale ne moom tëdd nag nit yu bari lu toll ci juróom-ñaari jigéen ak ñaari góor ci boobu lee wax nag waxaat na ne mënu sax def distinction entre ñi nga xam ne jigéen lañu góor lañu ñu seen jëkkër génn àdduna wala ñi nga xam ne ay xale lañu ci la joxe nag lim gu toll ci fukk ak benn ay nit ay ndaw yoo xam ne tëdd na ak ñoom. ginnaaw bu mu d'accord lépp ci procès verbal ba mu taxawee ca kanam àttekat bi jéem naa andi ay jiixi jaaxa li toll li jëm ci wàllum viol bi ak li nga xam ne mooy acte contre nature bi xaw na koo bañ laata mu koy nangu waaye nag bañ gi nga xam ne bañ nañ ko taxul ne ki nga xam ne mooy atte ak ki fi toggal askan wi di procureur daal di rek sàkku ñu tëj ko fukki ati kaso ca ginnaaw ga la avocat bi di Pape Mor Niang daal di rek ne nañu ko bàyyi ndax li ñu koy toppee amul lenn lu ci leer maanaam mooy bénéfice du doute ginnaaw loolu nag ci lañu ko condamné li nga xam ne mooy fukki ati kaso ndax jàpp nañu ne liñ ko doon tuumaal lépp moom moo ko def kon nag muy lu doy waar ab sëriñu daara bi nga xam dañu ko dénk ay xale ngir mu gindi leen wala mu jàngal leen xam-xam dem bay tëddee xale yi nekk na lu doy waar waaye ci jamono jooje it am na beneen sëriñu daara boo xam ne ñu nga ko jàppee foofu ca Wakaam mi ngi ci loxo takk der yi.